لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك ki Sénégal mbokki àdduna jàmbaar yu mag yi ñëpp xam miin leen taamu leen ci aj ak umra ndax seenu xereñ seen professionnalisme ak seen mën a toppatoo ay ujaaj di groupe Xaadimu Rasuul voyage moo ànd ak agence Haramayni Chérifayni bu El Hadji Yamar Gueye ak Alkunti voyage ñu di ay référence yu mag ci réew mi ñooy sant bu baax a baax ak di gërëm seeni ujaaj ak seeni client ci kóolute gi ñu am ci ñoom te di ko wane at mu nekk di leen yëgal ni ubbi nañu maanaam tàmbali nañu mbindu mi jëm ci aj gi mu di pèlerinage 2025 moo tax képp ku bëgg a dem aji ren wala nga am yéene yóbbu nit ca Makkatal Mukarram ñoo ngi lay ñaan nga jege ji seen agence bi nekk Touba agence bi mi ngi ci rond point poste contrôle bu Daaru Marnaan bi mën ngeen ñoo fekkit Ndakaaru agence bi mi ngi Petersen en face gare bu BRT bi groupe Xaadimu Rasuul voyage comme ni ngeen ko xamee ci jumaa ji la ñuy déparé incha allahu dugg ci ay bus yu confortable te climatisé wutali aéroport àndandoo wàcc Medinatul Munawara groupe Xaadimu Rasuul voyage indi ci pèlerinage ren bi xéewal gu neex te am solo ngir yombal leen seenu dem Makkatal Mukarram moo waral groupe Xaadimu Rasuul voyage indi leen programme bu mu tuddee woyofal programme woyofal bu groupe Xaadimu Rasuul voyage loo am joxe ba keroog muy mat nga mën a dem aji ji groupe Xaadimu Rasuul voyage mi ci expérience bi def différence bi mi ngi leen di fàttali umra yi muy organiser ci weer wu nekk képp umra yooyu nag mbokk yi ñu ràññee ci suñu umra weeru koor bi nga xamante ne bii ñëpp moom la ñu taamu umra ramadan 2025 ñay ume ji koor ca Makkatal Mukarram ñuy déparé fii 27 février ba le 10 mars muy fukki fan yi nekk ci digg weeru koor itam 11 mars la ñuy départ ba 21 mars mu des nag ñetteelu umra bi ci weeru koor di fukki fan yi mujj yi ñuy départ ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru mars ba benn fan ci weeru avril muy ñi nga xam ne ñoo fas yéene defee laylatul xadar ca Makkatal Mukarram ak korité képp ku ci soxla ay leeral yu gën a yaatu wooteel ci 77 557 04 88 wala ci 77 095 20 58 77 643 28 23 wala ci 77 508 86 57. اللهم لبيك لبيك لا شريك. mbokk yi fi nu nekk nag mooy barabub ñetteelu xalifa borom Daarul Muxti di Sëriñ Seex Xaadi Mbàkke moom miit waajuram borom Daarul Muxti mi ngi ko duppee ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba moo wuutu magam Cheikh Abdul Xuddus Mbàkke ci jataayu borom Daarul Muxti ci ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru avril 2003 la Baay Cheikh Xaadi doon xalifa borom Daarul Muxti waajuram mu jigéen mooy soxna Xadi Juuf mu bokkoon ko ak doomi borom Daarul Muxti ji mu tudde woon gàmmu ñu doon ko wax mawlid te mu wàcc ab liggéey ci ak tuut tànk jàmbaari borom Daarul Muxti ji nga xamante ni mi ngi fi toog 2002 ba 2016 waaye jëf na fi jëf joo xamante ni ba bu àddinay tukki kenn dootu ko fàtte ndax ku làmb daj ku xool gis borom Daarul Muxti ba muy bàyyi ko Mbàkke Kajoor ñëw di sañ ci barab bii di Daarul Muxti lépp lu ab dëkk doon yittewoo daf ko indaale ni bëgguma Daarul Muxti ñee benn dëkk bi ko sëñ Modou Awa Balla wuutoo foofee la teg tànkam bëggul woon Daarul Muxti ñee benn dëkk bi ko Cheikh Abdul Xuddus Mbàkke wuutoo moom itam foofee la teg ab tànkam ni bëggul Daarul Muxti ñee benn dëkk jàmbaar ji tëdd fii itam di Baay Cheikh Xaadi toog ni Daarul Muxti doo ñee benn dëkk moo wutal borom Daarul Muxti kër moo yokku jumaay borom Daarul Muxti ji ba ñu demee ba waa dëkk bi xajatuñ ci mbaar mi nga xamante ni moo nekk buntu kër sëñ Modou Awa Balla moo ko defar mawlid bi nga xamante ni ñoo ngi ko doore woon ci juróom-benn fan ci weeru juin 1903 guddi gu jot guddik altine ñu màggal fi juddu yonent bi Baay Cheikh Xaadi moo ko def nee mu ko def kon bu ñu toogee fii di lim li nga xamante ni bi mu doonee borom Daarul Muxti def na ko fi dana nu fi yàgg lool waaye daal dañ leen di wan ni jàmbaari borom Daarul Muxti ji
di Baye Cheikh Xaadi Mbakke moo tëdd fii yal na nu ko sunu borom fayal ndax moom day Mbakke dafa dëdd woon àddina lan la xinti woon mooy lii fi sama waajur bàyyi woon te samay mag yor ko ba mu wegg si samay loxo wallahi du ma mujje puso bi mukk mu réer kii la ñëpp di wax ni moo tabax jumaay milliard te dëkkoon ci néegum ñax musta tabax dëkkam bee di yaari Dakar sax këram nga mu fa amoon sàkketi gi tax la woon waaye sawaraa fa ñëw lakk ko ca la ñu taxaw nag ni bu ñu tabaxul kër geet danañu ko miire kon kii mooy Baye Cheikh Xaadi mi nga xamante ni xamoon na ni àddina dañ fiy jaar rek di jàll xamoon na ni àddina kërug waraakoon la waaye moom day ni ma ko wax ci Cheikh Abdul Xuddus Mbakke rek moom dafa bàyyi woon àddina lu jiitu waraakoon boobu di àddina bàyyi ko kon Baye Cheikh Xaadi Mbakke yàlla nañu ko sunu borom fayal